leeralaat ko tout à l'heure lan mooy li nga xamante ne moo xew Tambacounda ak en ce moment li ngeen gis nii voici li nga xamante ne moo xew Tambacounda moom laa leen a bëgg expliquer moo tax ma génn tuuti li nga xamante ne moom mooy cortège bi qu'est-ce qui se passe ce matin waa police dañoo ñëw fi nga xamante ne mooy suñu QG maanaam suñu logé ci guddi gi bi ñu ñëwee ñu ne dañoo recevoir benn plainte dafa am kenn ci garde rapproché yu Ousmane Sonko yoo xamante ne moom la ñu porté plainte ñu ne kan moo ko porté plainte ñu ne Babacar Diop ñu ne dañ ko war a jël si parce que dafa porté plainte pour tentative d'assassinat loolu mooy li nga xamante ne mooy information bi ñu jox biñ ñëwee ki nga xamante ne moom lañ porté plainte photo bi ñu indi ñu ne kat kenn ci garde rapproché la bi ñu xoolee photo yi ñu ne du moom ñu demaat utu jiwaat ñoom di wër kenn ku ñu jàpp ci garde rapproché yu président Ousmane Sonko parce que Babacar Diop le maire de Thiès moom moo porté plainte un des gardes rapprochés du président Ousmane Sonko pour tentative d'assassinat loolu nag peut-être waa Thiès dinañ ci réagir waaye li ma leen mën a xamal te man ma fekkee ko te gis li nga xamante ne moo amoon Thiès moom Babacar Diop cortège ba nam doon demee gis ngeen cortège bi ni mu toll nii cortège bi y a à peu près lu war a jege 50 oto waa boo nekkee ci kanam bañ sa oto taxawal sa oto ne doo bouger di saboter cortège bi xanaa nag waa sécurité ne serait-ce que pour la sécurité de la conférence des leaders ne serait-ce que pour la sécurité du cortège xanaa dina jënd sa oto na ko puusal ñu ne ko puusal mu bañ loolu maa ko fekkee te leneen li ma leen wax ñoom nag seen làmmiñ bari na mais mbirum saytaane gu bari daf ci am parce que bi muy wokk chauffeur am di ko dey naan ko taxawal maa ngi koy gis moom Babacar Diop loolu moo ko def parce que liñ ko deful tête de liste moo ko tax mu bëgg a saboter li nga xamante ne moom mooy le convoi de la coalition Yewwi Askan Wi à Thiès mais leneen li ci des mooy man jotaay yi peut-être Birame Souleye peut-être Amadou Ba nga fa woon ñoom dinañ def seen conférence de presse waaye li indi lii daal ba waa police ñëw di ñu kar di kar la coalition Yewwi Askan Wi di kar la coalition Yewwi Askan Wi naan dañoo am plainte daa am koo xamante ne dañ ko war a jël te garde rapproché Ousmane Sonko mi ngi jógee ci benn porte plainte boo xamante ne moom Babacar Diop moom moo ko def nee na dafa porte plainte pour tentative d'assassinat ndax information bi ka demoon tribunal ka demoon police Amadou Bala moom la ma jox ce matin nee na dañ ko porte plainte pour tentative d'assassinat kan la ñu porte plainte pour tentative d'assassinat waaye lan mooy tentative d'assassinat xanaa ñun nekkuñu fa woon loolu mooy li nga xamante ne moom la Babacar Diop investi par la coalition Yewwi Askan Wi dans les locales Yewwi Askan Wi def ko maire aujourd'hui il retourne contre la coalition Yewwi Askan Wi parce que tout simplement il n'a pas été choisi tête de liste du département de Thiès loolu mooy li nga xamante ne moom moo waral tey jii nii waa police fii ci Tambacounda ñu ñëw kar ñu ñëw naan dañuy jël kenn ci ñun waaye lii c'est en collision ak Antoine Diome parce que police bu sañee en pleine campagne ñu ñëw di ñu kar naan dañuy jàpp kenn ci suñu nga xamante ne ñoom la ñu àndal c'est parce que tout simplement Antoine Diome moo ko ordonné c'est parce que tout simplement Antoine Diome moo bëgg a yàq suñu campagne c'est parce que tout simplement coow la ñu commencé indi nii la ñuy def na mais ce qui est malheureux mooy Antoine Diop xam nañu jikkoom xam nañ ni muy doxale mais moom Babacar Diop il aurait dû avoir un tout petit peu d'élégance xool un peu li nga xamante ne moom mooy rétroviseur bi bu boobaa dina xam ne attitude bii muy am c'est une attitude lâche de sa part waaye loolu danañ ci ñëwaat parce que tout simplement on est en campagne te duñu nangu suñu campagne dara yàq lii mooy li nga xamante ne moo taxoon ma furi ful bi te dinaa leen ko xamal ngeen am ces informations là donc waa police bi mooy deuxième fois ñëwoon nañ ce matin fi nga xamante ne fa la ñu loger suñu hôtel dinañuy jël ci kenn ci garde rapproché yi pour plainte deuxième fois bi mu ngi nii léegi suñu cortège la ñu dab naan dañuy jël ci kenn ci garde rapproché yor seen photo bi ñor nag ki ñu ko wan du moom parce que kenn ci garde rapproché yi lañ ñëw na ko yow la ñuy jël si jaay na ko ci lu xew mu wane photo bi ñu ne ko kii du man mu delluwaat kon ñu ngi wër kenn koo xamante ne bëgg nañ ko jàpp te lépp ki nekk ci ginnaaw moom mooy Antoine Diome donc je tenais à ce que ngeen am information yooyu li nga xamante ne waa Thiès Sadou di leen réagir waaye la bonne information li ñu wax mooy plainte bi mi ngi jóge ci nga xamante ne moom mooy Babacar Diop pour tentative d'assassinat déggal wax jooju xanaa ñun nekkuñu fa woon ba moom mu ne on a attenté à sa vie lii kenn mësu ko gis lii mooy li nga xamante ne moom la def pour gàkkal li nga xamante ne moom mooy la coalition Yewwi Askan Wi mais cette coalition là ku ko nar a gàkkal yow yaay gàkk koo nar a xeex yow yaay daanu loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu gëm su amee d'autres informations incha allah dinaa ci ñëwaat leeralal leen ko jox leen ko
s'il le faut sax dinañ ci ñëwaat mais d'après les informations que j'ai waa Thiès sont en train de s'organiser et sans doute ils vont organiser une conférence de presse boo xamante ne dinañ ci leeral tout ce qui s'est passé au rond-point Nguinth parce que nous étions là quand même nous étions là yow bu dee une trentaine voire quarantaine cinquantaine de voitures nga nekk ci kanam daal di taxaw la conférence des leaders ñëpp nekk sa ginnaaw nga taxawloo sa oto ne du bouger nga taxawloo sa oto ñu bouger ñu négocier ak yow nga ne doo ko def loolu mooy lan loolu réewane la tuddul leneen te loolu mooy li nga xamante ne moo fa amoon gars yi man je condamne li nga xamante ne moom mooy bëtt oto ba ak ndama sën ci suuf waaye la réalité mooy celui qui a provoqué l'incident moom moo taxawal otoom ne du bouger loolu mooy li fa am moom Babacar Diop moo ko def et ça je l'ai dit man c'est de mes propres yeux mais leneen li mu def mooy mbirum seytaane mooy moom moo doon wokk chauffeur am maa ko gis kenn nettaliwu ma ko di ko wax naan ko bul dem saa yu ñu bougé chauffeur bi na dem waay nekk ci cortège ay cinquantaine de voitures ay kilifa nekk ci ñu ne la avancé nga ne doo avancé parce que tout simplement tu n'as pas été choisi loolu mooy lan moom mooy kan moom Babacar Diop ki xamul boppam lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen bëggoon jox sans doute dinañ ci ñëwaat incha allah avec d'autres éléments mais en attendant ñu àndaat dem rejoindre li nga xamante ne moom mooy cortège bi ànd ak yéen ci caravane bi nga xamante ne moo am Tamba jërë ngeen jëf. waaw nit ñaa ngi gën a ñëw nit ñaa ngi gën a ñëw waaw nit ñaa ngi gën a ñëw xool leen Tamba xool leen Tambacounda nit ñaa ngi gën di ñëw ah génn Tamba dina xaw a jafe tey waaye mën nañ ne macha allah et incha allah on sera à Kédougou ci kanam waaw Kédougou mi ngi ñuy xaar te ñi ngi jot image yi ñi ngi koy yëgal ñi ngi koy waxtaanee Kédougou se prépare nga xamante ne moom mooy waaye ci diggante bi caravane dinañ def dama génnoon tuuti pour am assez de son bu leer pour mën leen a wax expliquer exactement ce qui s'était passé tout à l'heure ak ce qui est en train de se passer en ce moment parce que nag fi mu ne nii c'est malheureux de le constater mais voilà c'est ça qui se passe waaye incha allah teewul liggéey bi dana yegg dana eggale mbir mi ba mu yegg incha allah. Wow. Alhamdulillah.